di leen wàcc seen wàccuwaay gis seen taxawaay rafet na trop macha allah wax dëgg yàlla ñun moom amuñu seen fay ndax li tax ngeen déplacé wu Dakar ba fii te dara yëkkatiw leen lu du bés bi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di remercier bu baax di kontaan si yéen di leen ñaanal la yàlla na leen yàlla yeggale fa ngeen bëgg a yegg yal na yàlla yàgg seen taxawaay bi jaay Nabil Moustapha yal na ànd bi yàgg waaw di wax tamit nag lii day suñu bésu cosaan boo xamante ni chaque année ñu di ko def léegi ñuy ñaan yàlla lii nii ñu man ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ko ëpp bi jaay Nabil Moustapha léegi nag ñuy gërëm tamit suñu mag ji di alaaj Diouf tey si tey moom moo fi taxaw suñu taxawaayu baay macha allah dañ koy ñaanal yal na yàlla guddal fanam waaw ndax affaire bi yëpp moom la affaire bu fi rafet bu nekk rek si loxo alaaji la jaar kon nag dañ koy ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal taxawaayam di nuyu suñu grand Ousmane moom tamit di ko nuyu di ko sant di ko wàcc waayam yal na yàlla guddal fanam moom tamit waaw toute la famille Dioufène daal ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di leen wàcc seen wàccuwaay. lan nga yëg tey bi la Darou Bakhoum TV seetsee ànd ko ànd ak yéen liggéey bi macha allah. wax dëgg yàlla kontaan si rek kontaan si macha allah wax dëgg yàlla rafetlu seen taxawaay waaw te lii moom dara fayu ko ndax yéen tamit def ngeen seen yéene jóg ngeen ànd ak suñu mag ju baax jii di Ousmane Diouf mu ñëw si bés bi nga xam ne dafa nekk suñu bésu cosaan waaw doon bés bu ñu ñor nag gis nga waa Dakar gis nga ne seen oto bi yéen a ñoom mu ànd waaw mu nekk suñu dëkk cosaan nag ñu di leen ñaanal yéen tamit yal na yàlla yàgg seen taxawaay yéen waa Sen TV waaw yal na yàlla yàggal taxawaay. ñu gis ni ndawi dëkk bi ni ñuy accueillir gan nekkul ni am na ndénkaane yu fi mag ñi bàyyi ci yarin bi ci teggin yi ci nekkaale gan geeg yooyu noonu gan bu ñëwee ni nga koy accueillir dama gis ni koo ci gis mi ngi fecc kanamam yaatu ndeysaan ñëpp wàcc seeni lal daal di jox gan ñi lan la waa mag ñi def ci dëkk bi loo nga xamante ni dootu leen ko fàtte muy ci yar bi ci dëkkin beeg yéen. waaw dañuy ñaanal mag ñi fañ tëdd yal na yàlla jéggal leen yërëmal leen woyof suuf seen kaw ndax dëkk bi day dëkku diine kenn musu fee romb guddi te gisoo taalu daara buy tàkk gisoo fi école français suñu maam alxuraan moom la ñu bàyyee alxuraan joojoo dox ba léegi waaw ñun suñu maam dañ ñoo yar si su gan ñëwee da nga war a wàcc sa lal jox ko mu tëdd ndax gan yàggut waaw affaire boobu la ñu suñu maam bàyyee waaw léegi nag ñu di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam yaay Nabil Moustapha. kon jërëjëf yàlla yàggal la fi yow tamit ku baax rek moo mën a seede baaxu jàmbur ku la gis xam ni yaa quelque chose ku baax nga macha allah yàlla guddal fan wi wéral cër yi te ni ñu dalal ren tamit déwén incha allah ñu fekkaat la fi ci jàmm ñu ñëwaat ñun tamit ci jàmm ci bàkk Serigne Touba kenn bañ a manqué macha allah gudd fan ak wér yokkute ba faaw ci bàkk Serigne Touba merci beaucoup jërëjëf maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen remercier bu baax li ngeen mën bu déwénee yàlla na ngeen mën macha allah macha allah jaay Nabil Moustapha macha allah yàlla na yàlla guddal fan yàlla yàggal seen ànd bi nag ak macha allah waaw Seydina Ousmane ku baax la Seydina Ousmane tamit nag nit ku ñàkk eñaan la waaw amul benn ki ñaan kii nag moom mooy suñu xalifa comme ni ma leen waxoon rek alaaj Diouf mi am ñun suñu papa dañoo teel a génn àdduna mais boobu xale yëpp a ngi si daara ji sama papa musul sax njariñu doom fekk man boobu séyegu ma xale yu ndaw mais dara si diine si leen yar daal xale yi am nañ diine jigéen ñi am góor ñi am diine jigéen ñi am diine waaw kon daal dëkk bi mooy dëkku diine Dioufène dëkku diine waaw loolu la. macha allah day am mbégte kontaan bu baax a baax suñu yaay ji ndeysaan moom kàddu yi daal di am solo di leen ko wax rek auditeurs et auditrices yi dëkk bu ne dem nañ fa waaye tey Dioufène macha allah gàcce ngalaama ñoom billaay wallaay barki alxuraan yàlla rek a tax may wax. mais nit ñu accueillir ak nit ñu dalale tey macha allah séeréer bi ñu àndal tey mi ngi caalit mi ngi fiy daggalu terrain macha allah ak Darou Bakhoum TV macha allah kon suñu yaay ji nee na bu ñu ñëwee ñun waa Darou Bakhoum TV ñu daggal ñu fi terrain Dioufène te duñu fay dara macha allah. gàcce ngalaama Seydina Ousmane mi nga xamante ni moo ñu teete ban egsi fii tey moo tax ñu xam Dioufène ñëw nañ ba nu mu tudd. Taïf ñëw nañ ba Taïf waaye xamuñu woon Dioufène Seydina Ousmane daal di jàppaat suñu loxo daal di des na ñëw leen bu ngeen ñëwee di ngeen gis di ngeen ñëw ci dëkku wàlliwu di ngeen ñëw ci dëkku gaay yu baax yi macha allah te gis nañ loolu macha allah jërë ngeen def ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba yokkute ba faaw waaw teew ko déwén ci barke Serigne Touba yokkute ci Seydina Ousmane waaye yokkute ci surtout Darou Bakhoum TV merci beaucoup auditeurs et auditrices yi yéen a ngi doon ànd ak Sall Ndanane ci micro bi ak sama caméraman DJ Dias amuñu seen fay abonnez-vous.
اشهد بكوني عبد الله فيك بلا، اشهد بكوني عبد الله فيك بلا غش ولا شهد بأني تبت من خواري، غش ولا شهد بأني تبت من خواري.
غش ولي شهد بأني تبت من خواري غش ولي شهد بأني تبت من خواري البشارات بالآيات والسور اشهد بكوني عبدا محسن سواري أسلمت كلي له عبدا له أبدا بما ليختار فيه مخي وفي سفري له شكوري فيه دار السلام وفيه طوبى بذكر حكيم قد نفى ضرري سألته بعد عوده برضا لهما سألته بعد عوده برضا لهما ألا يلاقيني شيئا من الغرار يا ذا البشارات بالآيات والسور اشهد بكوني عبدا محسن سواري ويسلمني من كل مهلكة بالمصطفى من بماد حي وصالة حر وليسلمني من كل مهلكة بالمصطفى من بماد حي وصالة حر وهو الحبيب الذي
ومن تكن برسول الله نصرته ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في أجامها تحوي إن تلقه الأسد في أجامها تحوي ولن ترى من ولي غير منتصر ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير مضطجر به ولا من عدو غير مضطجر البشارات بالآيات والصور نشهد بكوني عبدا محسني صور نشهد بكوني عبدا محسني صور نشهد بكوني عبد الله في قبيلة نشهد بكوني عبد الله في قبيلة غش